am bu ñuy tuddu dafada 888 bop pour xaliss kessé la mom xamna bu la gay gëna sawar 888 boko tak 787 boko tak 1290 boko lé sikar dérété sourafa ngay am mom xam nga ñom duñ lak dérété shérif waaw bu féké mi ngi ci originalité bi la wax do dem sawara té sa dérété bi koku sékkal sax yalla yu bu ko antana xamona ben wali shérif daf tan tak rek di baye même si na asan dal nako bu seyna aliou ba sa aliou xey xey wax ni bu ko kenn mayte soxna ndax day tak rek di wacc xamul ko ci soxna jigen dekk bi wax andok mom en tant que go day andam en tant que sourafa ndax sun dereet yi lañ bëgg mu jaxassok dereet ci yonent bi ndax ñu dem aljana gëna ko ma tax xamona ben wali bu mag bu nekkot fi ci rew mi dara wax ni jigen juma xes denc seram aramal na sawar ndax fet yonent bi la yar te dom juma juro yow dana bax wali sañ nako wax ndax xamna lu muy wax bala muy am ayo contact am ñu xani seen eumbu seen premier contact ak yow lañuy préparer seen jabot bu ku ci juddo mokal alcorane yomb ko am xam xam yomb ko am leeru yalla yomb ko parce que dañ ko ci moñalé jangalon na len ñaan bi fi nga xani kep kuy and sa soxla mom nga wara wax allahumma jannibna shaytan wa jannib shaytan mara saxtana allahumma ij'al lana min hasihi waladan saliha واجعله تقيا نقيا ليس في خلقه سيادة ولا نقصان واجعل عاقبته وعاقبتنا الى الخير مانام بالا غاي نيك سا نجابوت سي بير نيك نغا واخو نيان غو لو سي سوسو نا دون ولي بوكو نون نا مو واخو سي اولا مون يالا ماغ لاي نيان سما رانكونت بي ما ورا ديفا سون عيسى نا سي شيطان يجين موسل ما سي مان مي دي غور موسل كو سي مومي جيجين نغا ني ديفال سون داجي بي بو باري résultat bi bom yam ci banexu lal bi moy li ci juddou après xam nañu xamni japp na ni sey mom lal kessena ñoy dañu jum mais après fofu la ci tegg wat muy eumbu ak jur ak dom ci mag lool moy résultat li ngeen don def nan la wara mel ngani yalla buma eggé fofu dom joju bu pat te bu mu lu te bu mu don nafiq bu mu nek ko nilar na nek ku reconnaissant na nek ko intelligent tan nek ko xani ko am avenir lay don ñaan baangi non lool nga wax euf ku ci jumbu ku ku jigen ndoga nek ak mom mom su ko mënul na wax amin rek ngeen dem ci combat bi nga xol baye ak yalla li jess ken mën ta yak la gawal amna ño xani fi nek assist ku leen digeel leen japp seen yaay dañ ko préparer chat du leen japp dañ leen préparer setan ek masamba ak madem ba dedet yonent bi neena c'est de là aljana mi ngi ci ron tanki nday bu koy wax dom juñu préparé tax bu waxon tanké day waxul ndëggu yi tolba tax europa fofu lañu liggéey aljana waye du tanké ay seeni ay seeni nga xamné marché bu né tek nako fa azen mi na té nga fay sama tanké tamit waxul woy tank dé marché ndiari mak marché duga marché geejé fu né mu la gañ carte nga nan tanké ay sa ci la aljana fofu dal yu dag fa nek waxul yoyu dégg nga mu wax fajaré sa tax ni fofu lañ koy préparé dom jo xamné est bu gi door am barké waye fo fekk am bo xamni mo ne yow do ma jot la xamni jogali ko sa bop bir du pal ndaj li gi fo ngoy tambule xam bu dewe hopital docteur yi ordonnance lay bind da ser ñu ne ya xam de bo ma lay jënd bo ma di jënd bayil so amé dom ko ni teyel ma mu ne teyel sa dom gi man da bari yu han yaay do ma teyel ko teyewu mako teyel sa dom assister mu ne teyel sa yu way ndax yu xuy bari ken du ngo laal sa dom gi bok ta ko xani bu ambe bu ne bari togal togal bu gaay sa bop xolal am balata mo jur kenn du yene mo son suma ne nan ni ko xaarama jox la ndox nga nan so la hopital docteur sanso dañ koy jëkënte teddal fi ñewal gaaw bo yegge dara télé la ñew so amé dom lu ne lañ koy jëndal nak kuy xex ci lu ne nga andalé ko dom ji fu ni ko le ma téel la dom ci sax day mu ci tamelo ko assis te demagul fen nga xam day mu bo ko teurele sax muy joy ndax ku jog jël ak dom jo xani ko téel mu la mu ne téel du ben motax jigen mi ngi préparer njabot ci rencontre ci eumbum ci accouchement ba pare doga yar boko xasse raté mëno to ci dara kon nak secret ya nga nonu kon nañ jang ci Abdou Khadi Jeylani wirdam yoy muy safsun bi 787 kuko mëna jël diko saxo diko ci liggéey inshallah suñu borom dina def li nga bëgg rek soxna Aissatou machallah 12000 bi nak mom waxnako kuko mëna def ben yoon
defal kuko mo nga detaillé ko defal fi 2000 du la du 12000 ala ka ñaari ñetti 4000 moy 12000 baxna muy ñetti fan wala ni ko mané nga yéne ci sabab bi ngay dund yéne ci sa sukurat yéne sama metti yéne sama mirem yalla defal ni ngeen bëgg ko leen ko defal sabab amin ya rabbi allahumma jannibna shaytani ñaan mo ñaan ko ko jangale won na ko moma jaxal nak señ bi okay allahumma inna nas'aluka min kulli hammin farjan amin ya rabbi wa min kulli dhiqin makhraja wa min kulli usrin yusra wa min kulli fahisatin sitra wa ala kulli khairin sabila bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin ñaan bi ma wax soxla bo am boko ñaan yalla fajj señ bi bamtu wat ko xara señ bi bamtu wat ko allahumma inna nas'aluka min kulli hammin farja wa min kulli dhiqin makhraja wa min kulli usrin yusra wa min kulli fahisatin sitra wa ala kulli khairin sabila barahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin sallallahu alaihi wasallam wa akhlul yarantik moko dile dama ko netele sallallahu alaihi wasallam ya rabbi masha Allah.